asalaamaaleykum mbooloo mi asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Europe adduna bi diaspora tey nag nu ngi fii ci Ouest Foire muy samedi 30 juin 2018 nu ànd ak ki nga xamante ni mooy Somo TV Somo TV nag képp koo xamante ni bëgg nga ko xam defe naa ni jarul sonu koy wax duggal ci li nga xamante ni mooy YouTube bi boo tàppee Somo TV télévision lépp lu la réer di nga ko xam ñu seet si ki nga xamante ni nag mooy Ousmane Senghor Ballago di xaritu Thione Seck doomu ndeyam conseiller mu war a recevoir ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany PDG Sen TV gëm sa bopp kooku mooy ki nga xamante ni moom lañ war a dal tey jii fii ci Ouest Foire ki nga xamante ne moo koy def mooy seen xarit seen doomu ndey Doudou Ndiaye Bour Guéweul Séri Fatou Gueye Mama Gentil dina dellu si ci kanam gën a yaatal mbir mi jaageen jëf. am solo tey jii le 30 juin 2018 di samedi ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy Somo TV télévision ci bis bi nga xamante ni dañ ko jagleel ki nga xamante ni mooy le président fondateur Sen TV président gëm sa bopp kooku mooy Bougane Gueye Dany ki nga xamante ni nag moo koy dalal fii ci Ouest Foire mooy Ousmane Senghor dama bëggoon xam bis bi lan moo ko waral. merci Bour maa ngi lay gërëm di la sant donc di kontaan ci waa Somo TV donc bés la boo xam ne du bés la rek bu ñu dajee ñun ñëpp parce que Bougane sunu nit la sunu xarit la defuñu politique parce que ku ne xam na ne ci milieu bi ma nekk àndul ak politique donc milieu média la donc tey moom sunu patron la sunu lépp la sunu kilifa la donc bu nee tamit daf ñuy seet si c'est parce que man am na ci lu may yëngu ma nekk koo xam ne damay yëngu ci wàllu social à travers samay émissions yi nga xam ne maa ngi koy présenté à travers la télévision donc tey ma am samay ambassadeurs yoo xam ne ñi ngi yëngu ci lu ne ci social ak tamit ci culture artistes yi tamit ñoom parce que culture c'est juste pour joindre l'utile à l'agréable donc Bougane tey bu ne day ñëw donc xam na fi muy ñëw fan la donc xam na ne fi muy ñëw ñooñu ci li muy yëngu rek ñun ci la ñuy yëngu donc bu ñu meloon neneen tamit du ñëw mais gëm sa bopp boo muy wax moom dafa fekk ñun ñu gëm suñu bopp ba pare di liggéey donc ñi nga xam ne ñooy waa Lady Fashion Jonge ñoom ba ma xamante ak ñoom yàggul tamit mais dama leen naw ndax dañoo nekk ay jigéen yu am fayda jigéen yu am fulla di yëngu tamit ci social donc man leen ñëw leen boo leen ñëwee aussi on va essayer de voir tamit nan ngeen di gisanteeg Bougane waxtaan ak moom bu baax a baax pour moom it mu jàppale leen ndaxte tey Sénégal nii rek la mën a bindoo te nii rek la parce que ñun ñëpp il faut que ñu dimbalante ndaxte man dama leen fekk dans l'action ñuy def may gis donc man naw leen trop respecté leen trop man leen tamit lépp lu may def ak lépp lu may dugg yéen da ngeen di ñëw ñu ànd ci ndaxte xam naa Sénégal rek moom moo leen ñor te xam nga réew mi ñun ñoo ko moom ñun ak sunuy morom donc il faut que ñu sóor yeneen mbindeef pour mën a yem ci sunuy wareef donc loolu moo tax tey Bougane ne day ñëw seet si nu may gërëm tamit sama ambassadrice yi nga xam ne Marème mi ngi fi teew en tant que ambassadrice de lutte pour la santé au Sénégal donc gis ngeen ko ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi fi donc loolu la aussi loolu moo taxoon loolu mooy bés ni bis bu am solo la donc dana yëngu social Bougane di yëngu social donc mu deux sociaux yoo xamante ni dañoo tase defe naa ni kon sotti la ak def li lépp ci ndab li la jëm tey nag defe naa ni bis bi taaru na Bougane nag mu ngi coon di ñëw nu war koo teeru kii nga xamante ni moo doon wax muy xaritu ki ñuy wax ku nu xam ci àdduna ku nu ràññee kooku mooy kan mooy TBS mooy Thione Seck Ballago di papay Wally Seck mooy ki nga xamante ni conseiller am la ci li nga xamante ni moo jëm ci culture kooku mooy ki nga xamante ni mooy daral gorom mooy daral xaritam mooy daral ñi nga xamante ni nooy jàppale doomu aadama yi mooy Ousmane Senghor. ci loolu sax Bour may gërëm aussi Thione ndaxte moom ku ne xam ne sama nit la sama lépp la Wally aussi di doomam ñun ñëpp ñu bokk benn langue boo xam ne ci culture la ñu yëngu ñun ñëpp mais une fois de plus nag defuñu politique te politique taxuñoo jóg li ñu tax a jóg mooy Sénégal jëm kanam et que pour Sénégal jëm kanam aussi il faut que ñun ñu gëm suñu bopp liggéey xam ñooy kan pour mun tamit jox Sénégal gëddëm pour Sénégal doon gën a ngi réew. Sénégal jëm kanam. ca kanam Sénégal jëm kanam.
yaay kan d'abord. man maay Kenza Thiam madame Mbaye sunu teewaay fii nag dañoo ñëw rek bëgg a jàkkaarloo Bougane Gueye Dany rek moom mi nga xamante ne rek macha allah ndaw ñi ñoo ko tax a jóg ak jeunesse bi ñu tax a déplacé wu dérangement rek moom rek moom ñu tax a jóg waaw mu jàppale ñu rek ñu jàppalante rek te yàlla rek tax macha allah. muy lu am solo moo leen jàppale ko mu jàppale te yàlla rek tax kooku mooy ki nga xamante ni mooy madame Mbaye nu dend ak ki nga xamante ni aussi xaritam la soppeem la noo tudd Adja. Ndioufa Ndoye. Ndioufa lan moo la tax a ñëw. dama ñëw rek pour si ñëw si Bougane Gueye Dany rek seet si ko pour mu jàppale ñu waaw jàppale ñu waaw ñu jàppale ko. kon jàppalante ci biir jàppalante jaajëf Ndioufa. Adja nan nga tudd. man maa ngi tudd Ngone. Ngone la tax a ñëw ci bis. tey sëñ Bougane moo ñu fi andi dañoo ñëw rek comme ni ñu wax rek jàppale ko rek mu jàppale ñu rek moo ñu tax a jóg moo ñu tax ñu déplacé wu ñëw ba fii rek Ouest Foire pour jàkkaarloo ak moom loolu rek ñu tax a jóg. kon loolu lu am solo la li leen tax a jóg lu ñu war a waxtaanee la. Adja yaay kan. man ma jigéen laa tudd ñu may woowee Mage. waaw. Mage daal kon ku xiif rek bu ñëwee seet la rek affaire am daal di sotti Mage. amul Mage kese la. non bàyyi lu dugal ko ci rek Mage lan mooy sa teewaay fay. bon ñun ñëpp ñoo fi bokk ñëw ensemble pour la même cause dañuy xaar Bougane rek mu ñëw. pour jàppale ko la pour lan moo tax. ba pour ñu jàppalante rek. kon da ngaa gëm sa bopp yow. ah waaw bu baax. ah oui. moo tax nga mel ni nga mel. la la mel. xanaa jekk si lycée. loolooy li am. merci beaucoup. Adja wax ma sa bopp yaay kan. man la Mounas madame Suweli dañoo bokkoon ci benn groupe bu tudd Ladies Fashion Jonge léegi dañuy def aide sociale pour dimbali xam nga néew bu doole yeeg yooyu après Bougane proposé ñu pour jàppale ñu moo tax ñu ñëwoon fii. loolu am na solo Ladies Fashion Jonge di jàppale loolu am solo ñi noo jonge waaye nag ma dem ci nga xamante ni nag moo mujj nag ci bis bi wax ma ni nga xamante ni moom nga teewee. sëñ bi maa ngi lay delloo ziar man maa ngi tudd Mariam Sakho maa ngi ñëw fii pour gisante ak Bougane jàppale ko. fan nga dëkk ak lan moo tax nga di jàppale ko nan nga xamanteeg Bougane. man maa ngi dëkk Thiaroye Azur Bougane ni ma xamanteeg moom c'est à travers Ousmane Senghor waaw. merci beaucoup. ok merci kon daal bis bi du tuuti kon nu préparé wu ci kanam merci beaucoup. loolu mooy li nga xamante ni mooy jigéen ñu jongoma ñi ñu baax ñi ñu civilisé ñi ñu taalu ñi nga xamante ni ñoo jóg rek pour jàppale ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany gëm sa bopp di PDG Sen TV ànd ak ki nga xamante ni mooy xaritam di doomu ndeyam muy Ousmane Senghor bis bi nag du tuuti de bu yóbbu ngeen waajal ko te xam ni Bougane dina ñëw dal seen kaw. man la Demba nekk ci comité d'organisation art production ñu ngi jaajëfal na bu baax a baax di leen sant yéen ñi ci bés bi nga xamante ni moo di suñu bés di seen bésit te di santaat yàlla bu baax ci li nga xamante ni yàgg nañ ko bëgg te yàlla sottal ko te ñu bëri tamit bëgg ko te yàlla jagleel ñu ko muy lan muy ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany ku ko xamul tamit dégg nga turam mais ki nga xamante ni dafa commencé ci zéro dem ba 400 milliards ñu naan de 10 000 à 400 milliards kooku koo xamatul rek dégg nga ko te nekk na royukaay boo xamante ni ñëpp tey mun naa ne suñ doon jàngale xëy na ci biir école yi ci royukaay dootuñu roy keneen ku dul ci moom nekk koo xamante ni ku gëm boppam la à travers ses actions à travers li nga xamante ni moo di preuve bi nga xamante ni def na ko ci biir Sénégal moom nag tey mu nar fay ñëw seet si ñu ñëw waxtaan si ak ñun xool la nga xamante ni lan mooy suñuy jàngoro ak lan mooy suñu xamante moo di suñu tawat ngir mu jëm ñu ko saafara tamit ngir tamit ñu jëm sa teg ci yoon loolu moo taxoon tey ñu ñëwoon fi ngir nekk ci préparation yi nekk ci bés bi waaw loolu. muy lu am solo de 0 à 400 milliards de personnes mu nekk koo xamante ni c'est un homme social c'est un homme généreux c'est un homme qui partage c'est un homme serviable kooku mooy Bougane Gueye Dany président gëm sa bopp defe naa ni tey jii bu ñëwee di ngeen xam ne kii moo gëm boppam moo wone boppam moo jàppale boppam bala ko nit ñi jàppale dama la wax ne nii waa ji wax na ko tey daal dina rapa puuca bis bi dina ala dawme te bis bi dina egg foo xamante ni
dina weesu suñu jot kon nu xaar tuuti ba ci kanam rek nu egg ci biir tente bi jaageen jëf. sama jigéen ñi sama sœur yi sunu yaay yi sunu imaam yi sunu shérif yi nu ngi leen di wax ni leen génn leen te xam ni kii leen tax a jóg egsi na mu ngi ci yoon wi dans quelques instants nu dalal ko teeru ko tatagal ko mu waxtaan ak nun ci li nga xamante ni mooy gis-gisam ci Sénégal mooy gis-gisam ci doomu aadama bi nga xamante ni moo gëm boppam ni moom kooku mooy Bougane Gueye Dany léegi mu egsi ki nga xamante ni nag moo koy teeru nu boot ci ginnaawam nun ñëpp mooy Ousmane Senghor ànd ak jigéenam Fat Diagne ànd ak jigéenam Ñaasa ànd ak frère am Bourguewel sunu artiste sunu xarit sunu doomu ndey Yves Nia egsi na kon defe naa ni bis bi tey daal du yomb noonu de DJ musique tuuti nu xool ba ci kanam atab fatal Abdallah toogal ci wetam tuuti ñii bu ñu ñëwee ñëpp war a jóg Aïdara Chérif ñii nooy yonent bi ñii nooy ñi nga xamante ni bu yombal xiyaamee bu nu jógul kenn du jóg seen maam donc sunu deret mi nga xamante ni ñoo ñuy xamal ki nga xamante ni mooy yàlla muy Atab ànd ak frère am Abdallah di doomu Samsudine Aïdara bis bi ala dawme na sëñ Xaadim Fall mi nga xamante ni moom it Cheikh Ibra Fall la mi nga xamante ni moo wane sëñ Touba ba nu xam kuy sëñ Touba moom it egsi na Fall Mbacke sëñ Touba ak Cheikh Ibra ant sëñ bi egsi bismillah waaw sëñ Modou Moustapha Mbacke waaw muy sëtu sëñ Touba jërëjëf doy waar foo xamante ni day egsi yonent bi teeru ko sëñ Touba teeru ko Seydi Hadji Malick teeru ko Maam Limaamu teeru ko bis bi daal dina doy waar moo gën a siiw moo tegu ca kaw lan moo ko waral suufeel boppam moo tax ba nu tasee ku nekk di wane sa bopp yàlla na ni d'accord naa waaye nodd jot na ba julli jot na te am na fu ngeen di jaar pour war a mën a julli nu ni fan la nu ni il faut nga nodd baa nga li xam allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah nu ni kon du yéen kooku la kon kii la mooy Bougane Gueye Dany ni yàlla yëkkatee woon yonent bi ci biir yonent yi yàlla na la yëkkatee noonu ci biir doomu adama yi Bougane say xarit say sëriñ laa lay présenté rek nu dugg ci liggéey bi fi may commencé mooy fi nga xamante ni bu ëllëgee bu jógul kenn du jóg muy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ki nga xamante ni moo nekk ni toog sa xanam muy Atab Aïdara doomu Samsudine Aïdara ànd ak frère am Abdoulaye Aïdara moo nekk nii seen soppee ngi nii seen taalubee ngi nii sang baa ngi nii keneen teeru la mooy ñi nga xamante nooy sa wasila muy kër sëñ Touba kër sëñ Touba Lamine Mbacke mu xaadim mu sëriñ Moustapha Mbacke mu sëñ Touba moo nekk nii moo la teeru ànd ak ki nga xamante ni nag moo wane woon sëñ Touba muy Cheikh Ibra Fall sëtam moo nekk nii toog muy sëriñ Abdou astafurlah sëñ Xaadim Mbak Fall moo nekk nii toog
ñi la teeru nag noo nekk nii te dama wax ni la qualité fait la différence de la quantité noo xeeb li nu am de waaye Bougane naw na ko lool parce que bu ñëwoon fekk fi ay xale yu ndaw dina nu mere dina mere Ousmane waaye fekk na fi nag qualité te ci qualité lay dox kan mooy Bougane mooy ki nga xamante ni mooy dox ci social kan mooy Bougane mooy ki nga xamante ni mooy jàppale doomu aadama yi te yàlla tax te bëggul kenn xam ko lépp lu muy def ci sutur la koy def ku mel ni man ak ñeneen rek nooy wax ci Bougane ba tax nu mën a xam Bougane waaye li muy def du ko génne ci mbedd mi di ko wone kon Bougane dangaa bari ay activité ñi nga xamante ni ñoom lañ jëloon rek pour nu mën a wax bari wunu waaye comme que yàlla def na imam ñëwul te sëtu yonent baa ngi nii imam Sacré-Cœur waaw imam la te it sëtu yonent bi la waaye kon dañuy teg imam gi fële waaye indi sëtu yonent bi parce que bu imam taxawoon mu taxaw ñoom ñëpp dañuy wàcc toog ci suuf daal di koy jox muy doomu Samsidine Aïdara ñu jox ko mu def ñaan bu nu paree nu dellu siwaat ci ki nga xamante ni mooy sëtu sëñ Touba bu nu paree ci kooku nu jox ki nga xamante ni mooy Fat Diagne mu daal di wax ci li tax nga ñëw fii Bour Gueweul mu def introduction bu ndaw nu jox Ousmane après nu jox la nag nga daal di tëj kon bismillah Chérif. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلهي يا رحمن يا من له اللطف سألناك لطفا يا لطيف لك اللطف ويا بر يا تواب يا مالك الملك سألناك لطفا يا لطيف لك اللطف وعلما وإسرارا ونورا يعمنا ونصرا على الأقران يا من له اللطف وأمنا وإيمانا وعزا مؤبدا وحفظا من الأفات يا من له اللطف سألناك بالمختار عافية تقي من الشر والبلاء يا من له اللطف بجاه رسول الله أستر عيوبنا عن الإنس والأملاك يا من له اللطف بجاه رسول الله أرفع لقدرنا على الخلق منا منك يا من له اللطف بجاه رسول الله أمن بالتوبة تزيل الصدوار يا من له اللطف وفي القبر أرحمنا وفي الحشر أمنا للطفك يا لطيف يا من له اللطف دخلنا بلطف الله بالله أنه إذا أنزل البلاء يدفعه اللطف اللهم يا ربي ارفع مقاما عليا بوغان دانيجي اللهم يا ربي ارفع مقاما عليا بوغان دانيجي اللهم يا ربي ارفع مقاما عاليا بوغان دانيجي برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. am nga fiit say mbokk yu ñëw ngir yàlla ak yow Alioune Kassé ñu xam ko bu baax ndax bu ñuy wax fii musique baa ñuy wax boîte bàyyi ma tax kon ñëw na ngir yàlla ak yow ki ko indi mooy kan mooy Ousmane Senghor mu ànd ak xaritam ak doomu ndeyam Yves Niang moom it ñëw ngir fidèle kóllëre lu am solo la nga wax Chérif ndaxte bu yàlla naan kun ni fa yàkkun day am lu ko waral kun rek fa yàkkun lan la ñuy teg kon il faut nga wax sa soxla mu mën a faju moo tax nga dugal ko ci biir ñaan gi ni Bougane Gueye Dany kon lan ñuy séentu ca Bougane Gueye Dany yàlla na ko yàlla mottali lan la ñuy séentu ci moom ah man bokk sama bëgg-bëgg te mooy seen bëgg-bëgg ku mel nii ku ko am incha allah sa Sénégal day jëm kanam ku mel nii ku ko am loo soxla yàlla daal lay ci jàppale kooku mooy Bougane Gueye Dany dëgg la dangaa yàkkamti protocole bi day wax waaye suñu yéene il faut nu wax ko ci yow il faut ngeen may nu un petit temps nu wax suñu bëgg-bëgg lu am solo la Mbàkke dina ñëw ci yow incha allah ndaxte kenn mënul wax te jëmunu ci sëñ Touba kon dañuy fiddale rek nga dugal ñaan rek nu daal di jox sunu Fat Diagne mu daal di wax incha allah. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Sëriñ Tuubaa barke maam Cheikh Ibra Fall Bougane ñoo ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi ci barab bi di nuyu sëñ bi Serif Aïdara ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax yaa fi teewal yoonu saa salaam
nuyu Serigne Lamine mi mu suñu Xaadim mu suñu Mour Moussa xam naa nag jataay bi ku nu fi gis dana ko jaaxal du ko jaaxal li tax du ko jaaxal mooy Aïdara Fall waaw frère Samsi Gueye la te noonu ay murit lañu Serigne Touba rek lañu yaakaar te benn bët lañu am Serigne Touba lañ koy xool benn nopp lañu am Serigne Touba lañ koy déglu ndax maam Cheikh Fall mi ma yaakaar murit yi di ko déglu dañuy yaaram mbay ma ne ko Fall ma ne ko bu ñu demee ba ci kanam nit ñi dañuy jël wax def ko jëf waaye doom yéen ñi ma yaakaar na ngeen sax ci jëf doom ne ko xanaa xamoon doom ki jëf baraaw la doo wax ba dab ko bugaan wax naa ko ci téléphone mu ne ma maam Cheikh Fall nee na suñu yaaram mbay lu liggéey di may rus naa ko ñaan réew mi ñi ma ci gën a naaw bugaan ci la bokk mosuma jox ñaar dërëm mi ngi ni toog dañuy déggante téléphone waaye man dama gëm sama bopp ndax bi ma wootee gëm sa bopp man dama cee gis sama bopp ndax adduna ku fi raw rek gëm sa bopp moo tax nga raw Mahmoud naari waa daymaan yi daan ñëw ni Serigne Touba dénk ma ab yóbbal Serigne Touba ne ko li ma lay dénk mooy na nga kawe yitte da nga am pas-pas ne ko xanaa xamoon ni nit fu mu egg rek ngëm-ngëmam moo àgg foofu barke Serigne Touba fu nit bëgg àgg bu fa tegee bëtam àgg fa yëf yi ci pas-pas rek la tegu man nag weesu naa fu may waxee ngir lu neex bugaan ndax sama nijaay bu ma gisoon ci suuf lay toog te bu mu ko yónnee mu dem barke Cheikh Ibra te ma ak sama yaay bugaan lu ma koy wax rek daa nekk ci moom waaye bugaan li ma lay ñaan ci barke bi Serigne Touba ak Cheikh Ibra mi ñu gëm na nga jàppale jigéen ñi ndax ku jàppale jigéen rek jàppale nga Sénégal ndax société sénégalaise bi jigéen ñi dañoo sonn ñoo yor kër yi ñooy dem ca marché ba ñoo yor njaboot gi lépp ñoo koy def ñii ku leen jàppale yàlla jàppale la Serigne Touba jàppale la man de sakkuwuma loo may defal na nga ma jàppaleel jigéen ñi rek ndax man damaa bëgg sama waajuru jigéen ndax damaa xam jigéen lu mu dak ci kër ñoom ñii dañuy samay jigéen di samay xarit Touba laa jóge dem sugri ndax ñoom ànd ak Serigne Lamine doomu Serigne Khadim la mu Serigne Mour Moustapha mu Serigne Touba Daaru Xuddoos la waajuram moo doon ambassadeur Arabie Saoudite del si nekk xalifa Serigne Mour Moustapha daa làqu ci la fi Serigne Abdou Moutar doo ko nekk xalifa Serigne Mour Moustapha mooy Serigne Lamine di sama xarit bu baax ca daara ja lañ nekkoon mu ne sama xarit bu yàgg muy dund diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra waaye daal ci tënk mooy bugaan jigéen ñi daal loo leen defal na nga xam ne sa bopp nga ko defal ku leen jàppale nga Sénégal man nag damaa mënut a wax ndax aar yi damay dikkal ab Baay Fall la man damaa mënut a wax lu ma gëmut waaye daal na nga xam ne man jàpp naa la te danaa la jàppale te buñu demee ba ci kanam da nga xam ne jàpp naa la jërëjëf Guèye sant nañu ba tàccu leen loolu am na solo jërëjëf Fall jërëjëf di wax nag ni dama war a jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy Fat Diagne wante nu ngi lay wax Bougane di la représentant immobilier yi nekk fii ci Ouest Foire ñoom ñëpp ñëw nañu waaw nu ngi fële temps bee ko dul permettre waaye bu ko doon permettre ñoom ñëpp bëgg na noo wax xaw ma ne fu ñuy mujj ki nga yëkkati sa loxo ki nga xamante ni moom noo nekk noonu ñoo nekk côté boobu ñoo ñëpp représentante des femmes ménages yi nga xamante ni ñoo fi nekk di daan seen doole ñu gëm seen bopp la nu mel ni yow nu ngi fi aussi ñoo nekk noonu bu ñu ko jot gi maye rek incha allah di ngeen wax kon nu jox parole bi ki nga xamante ni mooy Fat Diagne moom itam mi nga xamante ni moo ni rëkk ci ginnaaw Ousmane te rëkku ko Fatou vous avez la parole. jógal taxaw jógal lu mu gën a gàtt gën a baax gën a neex. salaamaaleykum mbooloo mi pour regrouper presque 40 femmes yi nag am na ñoo xamante ni ay commerçantes nañu ñu ci bëri am na ñoo xamante ni aussi dañuy nekk ay couturières nañu am na ñoo xamante ni ay coiffeuses nañu am na ñoo xamante ni tamit aviculture la ñuy def am na ñoo xamante ni aussi aviculture la ñuy def di yëngatu ci affaire ginaar yeeg yooyu am na ñoo xamante ni aussi ñu ngi def seen ay petit commerce GIE bi noonu la composé woo ñu ngi ciy yëngatu nag depuis 2015 waaw ñu ngi ci daal di dem ak suñu moyen bopp di gëm suñu bopp di avancer am na ñi ci ëpp sax dañu voyager ñii dañu dem Chine ak yooyu sinon doon nañu gën a takku nii loolu noonu la composé wu daal ñun daal ñu ngi sa ginnaaw gëm suñu bopp comme yow di la jàppale waa Ouest Foire lu ngeen wax ci loolu gëm sa bopp ñun daal ñu ngi ci du matin au soir di liggéey ndax moom yow xam naa ne yow sax jigéen ñi nga faral jigéen ñi nga àndal waaw ñun moo tax vraiment duñu tëdd duñu bu ñu xëyee rek ñu ngi dóor waat suba ba ngoon jot ndax jigéen ñi ñoo yor kër yi aha ñun daal ñu ngi lay gërëm ci liñ ñu honoré xam nañ sa calendrier chargé na wante bàyyi nga lépp ñëw wuy suñu honoré ñu vraiment loolu kontaan nañ ci loolu waaw
jërëjëf kontaan ngeen moo tax ngeen ñëw teeru ko di la waxi ni la association des femmes Ouest Foire ñoom nu ngi fii toog ci suba ba léegi ngir yàlla ak yow yàlla ñu fi tax a toog daayira sopp nabi ñoom it nu ngi fi ngir yàlla ak yow ñoom mer Thiam sunu yaay yi nga xamante ni ñoo fi nekk xëy na yàlla teg leen nattu ba société bi di leen beddeeku ñu gëm seen bopp bëgg a dimbali seen njaboot te wéeruwun ci kenn ku dul ñu. li ma mettit lowu ko du ci jëf du ci wax du ci jéego yu mu teg kon moralité liñ ciy jànge mooy keroog yow ma xiyaam ñun ñëpp kenn ku ci nekk danañ la laaj lan moo doon sa taxawaay ci réew mi parce que dañ ci am part de responsabilité bu am solo da ngay dégg ñu ne Sénégal dafa bokk ci réew yi gën a ndóol ci àdduna on fait partie des 25 pays les plus pauvres du monde bokk ci réew yi nga xam ne ñoo ëpp ndimbal gu ñuy jot ci àdduna ñoo bokk ci réew yi nga xam ne ñoo ëpp bor ci àdduna bokk ci réew yi ëpp njublang ak njuuj njaaj ci àdduna du samay wax li ma wax lépp ay bind la kuréeli mbootaayu xeet yi lonk ko muy ay gàkk-gàkk ci Sénégal léegi sax semaine bee ñu weesu bokk nañu ci 39 pays yi nga xam ne dafa am xiif ci àdduna kon nga xam ne ñun jeunes yi parce que man mag ñi pour man seen wàllu wéy na li ci problème bi pour man ndaw ñi la ñun ñi am 30 ans 35 ans 40 ans 45 ans ñun ci suñu bopp bu ñu seetee loolu yëpp ñu gàll ko Sénégal muy ay taar ñu teg ko ci Sénégal ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp bu ñu bokkee ci réew yi gën a néew doole ci àdduna dafay fekk ne dañu bokk ci réew yi gën a néew lu ñuy liggéey ci àdduna bu ñu delloo ci sa kàddu maam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ne jëf jël ñàq jariñ nañu leen bàyyi ñoom ñuy wax moom muy jëf ba keroog suñu borom di fay wax mënta nekk kon suñu jëfe woon i kàddoom nekk ci jëf duñu bokk ci réew yi gën a néew doole ci àdduna suñu jëfe woon ay kàddoom Chérif ci l'islam dañuy wax ne loxo bi tàllal loxo ba cay teg moo ko gën ñun bokk nañu ci réew yi ñuy gën a dimbali ci àdduna kon ñun nangu nañu ne réew ya ñuy jox ñooñu gën kon lépp li nga xam ne dañu ko traceel mu di mag ñu baax ñi xalal ñu yoon yi wan ñu fi ñuy jaar ñun dañ ko bàyyi parce que booy xool li Serigne Touba digle woon dafa ne liggéey ak jaamu yàlla yegg na ba ci wax ne gisuma genn yittey àdduna ju liggéey mënta saafara waaye gisuma genn projet àllaaxira naal yéene gu jaamuk suñu borom mënta sottal kon loolu rek moo fi nekk liggéey ak jaamu suñu borom ñun Sénégal nag dañu jël wax tafoo ko jël jëf teg ca wet ga ba tax na tout le temps ñu ñuy wax ne tubaab yi dañ ñoo noot tubaab yi dañ ñoo nangam ma ne tubaab yi dañoo comprendre rek li dox ci réew mi bañ na ko ba ñoom rek ñoo xam ne comme ñun ci wax rek la ñu féete wax rek la ñuy def ñu indil nu société buy jëfandikoo suñu wax parce que pour ñun suñu wax c'est de l'or pour ñoom moo tax Orange di def 200 milliards de bénéfices ci Sénégal ci suñuy wax aussi simple donc je dis li fi jëlee Ablaye Wade moo fi jëlee Abdou Diouf moo fi jëlee Macky Sall te keneen ku fi ñëwaat dana la fi jëlee parce que nit ñi liggéeyuñu réew mi nit ñi liggéeyuñu te réew mi nit ñi bëgg nañu lu yomb li fi jëlee ñëpp li leen fi jëlee encore une fois li leen fi jëlee moo fi jëlee keneen ku mu fi mën a doon fileeg réew mi nit ñi jubluwuñu ci liggéey mooy defar réew wax du defar réew politique du defar réew Serigne Cheikh Al Maktoum mu baax ma doon nay wax ne képp koo xam ne danga jël politique def ko profession doo góor kon nañu nangu ne liy defar Sénégal ci liggéey lay jaar tey kenn ku nekk ci ñun am sa soxla lamb sa poos faj ko c'est une satisfaction personnelle lu yoonu président nekku ci
yoonu ministre nekku ci yoonu monsieur le maire nekku ci tey Sénégal boo jëlee téeméeri ndaw yoo xam ne dañoo nekk ci jamonoy faj bu mu gàcce ñu toll ci liggéey faj bu mu gàcce téeméer yoo jël 30 yi dong fanweer yi ñoo ci amub njàng amub métier doon maçon menuisier wala mécanicien 70 yi ca des yëpp amuñu dara amuñu njàng amuñu xam-xam amuñu métier waaye doon apprenti menuisier wala doon apprenti mécanicien lu ci yoonu président alors boo ko waxee ñu ne wuy dafay jàppale président man Bougane ku ma xam-xam ne li may wax dama jàpp ne dëgg kenn moom ko faj sa am sa problème faj ko yoonu président nekku ci réussite doomu aadama président mënu ci dara nit ku nekk lii tax nga réussir mu ngi ci sa loxo mais bu fekkee ne da ngaa ndayale sa bopp baraada ba bal ba bool ba mënuloo bokk ci ñuy réussir il faut qu'on se dise la vérité xam nga wax ji sëñ Xaadim wax ji du mën a doon comme yeneen wax yi ngeen tàmm dégg pourquoi wax yi ngeen doon tàmm dégg mënta doon boobu parce que wax ji kenn leblew ci te kenn fayu ci bor leblew ma ci fayu ma ci bor man li ma gëm mooy liy defar réew mi liggéey la dama dem Ndar benn maire ne ma Bougane dama am ñaari doom ñu am diplôme amuñu liggéey ma gestu ne ko maire bi ngeen leen waree waajal ñu am liggéey yéen a ngi politique il faut qu'on soit très clair ñi nga xam ne seen doom ñooy toltolaan mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jël ay nit di leen ñoom ñoo doon sol ay xartum ñu jox leen xartum yoo xam ne benn fan bu ngeen lunkontee mu xottiku parce que xartumu benn fan la il faut qu'on se dise la vérité jox la 3000 francs mbuusu ndox sandwich akub mbiib ñooñu ñoo am problème mu seen doom am diplôme te liggéeyu waaye ñañu daan solal kaar yi ñooñu amuñu problème boobu donc il faut ñu waxante dëgg coow bi du dimbali jigéenu Ouest Foire coow bi mooy fexe nu ñu def ba kenn ku nekk ci fànn woo nekk boo jógee suñu borom jàppale la nga mun a am dara loolu moom mooy donc pour man du jàppale jigéenu Ouest Foire bàyyi waa Matam du jàppale jigéenu Sacré-Cœur bàyyi waa Jululu système la ñuy teg boo xam ne kenn ku nekk ku jóg mën a mos waaye kaay ñu regroupement kaay ñu avec kaay ñu nangam jaayi omo jaayi jus locaux et cetera loolu emploi précaire la dafa am benn étude bu banque mondiale bu mu def en 2010 ñu ne les emplois précaires mu ngi woon ci 47% bi ñu demee en 2018 emploi précaire yooyu yegg ci 69%. mu yegg ci 69%. peut-être allô peut-être c'est pas grave on va y aller les gens écoutent. bu fekkee ne dafa yegg ci 69%, ça veut dire que taaba gi jënd jóob taf ci njaay gi dafa gën a yokk. Ça veut dire tout simplement que pauvreté gi dafa gën a yokk. Alors donc lii soppi loolu mooy fexe ba kenn ku nekk boo jógee suñu borom jàppale la. dégg naa léegi Ousmane ne jigéen ñi dañu dem ñooy toog ci suufu pont ba di xaar yàlla xaaruñu yàlla bu ñu doon xaar yàlla seen kër la ñuy toog. bu ñu doon xaar yàlla seen kër la ñuy toog xaaruñu yàlla ñoom wuti nañu yàlla parce que sëriñ bi lay jox ndomba nga takk bu ko biroon ne ndomba gi da lay indil ay milliards doomam la koy jox wala jabaram waaye sëriñ bi mun na laa ñaanal pour yow nga jóg ami milliards wala nga jóg dem liggéey ngir ami milliards waaye faw nga jóg faw nga jëm yow ci lii tax nga am la nga soxla maanaam la nga xam ne moom mooy sabab donc encore une fois il faut que ñu comprendre ne lii defar Sénégal. allo man gëwuma ne politique mooy defar Sénégal loolu moo tax man ma jóg ne damay waxtaan ak nit ñi pour ñu comprendre fan la ñu war a jaar dama ne ñiy ñàkk di jariñu ñoom ñoo war a jóg ci lii defar réew. dëgg la man loolu laa gëm.
et loolu it laa bëgg nit ñi comprendre ko moo tax ma sol sama dàll di waxtaan ak nit ñi yenn saa yi sax yenn nit ñi ne ma waa mais Bougane yow dafa mel ni de léegi da ngay politique xam nga loolu aussi il faut nit ñi comprendre ne dafa am benn dictat boo xam ne dafa am benn dictat bu ñenn ñi di def merci. alors dafa am benn dictat bu suñu mbokk politiciens yi di def parce que bari na ci yéen fii tey kuñ ne fe politicien nga mer parce que jàpp nañ ne saaga nañu la ba ci jigéen ñi seen jaaro yooyu di gaaw a furi sax jaaro yi politique ngeen ko tuddee parce que xam ngeen la ca nekk jikko yi dañuy cenc mayin alors kon il faut ñu comprendre de manière très claire wax naa ne ci ay waxtaan Cheikh Abdoulaye Dieye di muqaddam murid bu am xam-xam lool dafa am benn livre bu mu bind tuddee ko l'action politique du musulman maanaam lan mooy taxawaayu jullit bi ci langue politique Cheikh Abdoulaye Dieye di ñu wax ne suñu askan naka la ñu lajjee ci tànn ñi ñu jiite alors il faut d'abord comprendre Cheikh Abdoulaye Dieye la mu ca wax mu ne bu fekkee ne da ngaa jub bu fekkee ne nit ku ragal yàlla nga bu fekkee ne nit nga koo xam ne dara intéressé wu la lu muy jubal ak njub Cheikh Abdoulaye Dieye nee na bu ñuy tànn kilifa dañ la cay seppi bañ na ko nee na ba bu ñuy xool liy doxal wala nga bëgg a sóobu ci liy doxal da ngay gis maire koñ bi ñoo naan la ah Chérif yow de léegi da ngay politique ñu ngi lay bëgg a wax ne yoon ba nga jël du sa yoon wàcc nga yoon Cheikh Abdoulaye Dieye ne bu nekkee nag da nga mel ni ku dëkk Ouest Foire mel ni Bougane gaaw a xeex rëyub làmmiñ gaaw a tontu mën a lay maire koñ bi ñoo naan la dawal politique di nga réussir il faut qu'on se dise la vérité alors après nag léegi ñu bëgg ñu kenn ku nekk da ngay toog sa roq naan réew mi du dem ma ne réew mi du dem parce que ñun ci suñu bopp nangu ñoo dem et suñu borom wax na ne fileeg yéen bëggu leen a soppiku man duma leen a soppi inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta la yughayyiru ma bi anfusihim bul so ñu ngi ci 59 ans 1 an moo des ñu dem à la retraite bu fekkoon ne nit kuy liggéey la puusuñu paasuñu réewu Côte d'Ivoire bii 10 ans de guerre civile ñoo ñu raw bërki démmo Ndiaye dañ ma wax ne waa Éthiopie dañ doon inaugurer seen 100e avion pour seen compagnie aérienne Ethiopian Airlines 100e Boeing téeméeréel ñun mënuñoo taxawal compagnie sax bay am ñaari avion yu wóor dégg naa benn bi ñu amoon bënn na ci taw bu passé bii nii kon nga xam ne ñun war nañu xoolaat suñu bopp pourquoi may joxe exemple Éthiopie parce que dans les années 80 bu ma juumul 86 87 ñun bi ñuy jàng dañu doon wax indi leen 10 francs wala 15 francs ñu cotiser yóbbul waa Éthiopie parce que dañu xiif ñun ñoo leen doon dimbali tey suñu demee ba ñoom ñu toll fa ñu toll ñun mënuñoo yuutu lenn ba jot ci kon ñun war nañu xoolaat suñu bopp waaye loolu it dafa am philosophie bu ko sous-tendre dégg nga léegi Ousmane nee na jigéen ñaa nga toog fee di xaar yàlla ñun dañu yaakaar ne yàlla ñook moom ñooy jugandoo yàlla société bi bu doon SA ñun ñooy actionnaire majoritaire bi da ngay gis mag mu mel ni Bougane Gueye boobaak léegi mu ngi xaar yàlla gisu ko ab jeune ñëw mu ne ko toogal fii ñu àndandoo xaar yàlla te wóor na ko ne yàlla du ñëw maire yii di la wax ne suñu doom liggéeyuñu maire yi ñooy taxaw naan la yoonu ndaw du gaaw booy bi day am 30 ans nekk ci biir kër gi bu yeewoo ond lay laaj maire bi pour ndekki mais maire bi moo naan ko borom karaw gu ñuul ñàkkul dara il faut qu'on se dise la vérité am na loo xam ne mënut ànd ak dem mënut ànd ak développement état d'esprit la damay dégg yenn saa yi nit ñi naan bu ñu jëloon Sénégal yóbbu leen France jël waa France indi leen fii 15 jours ñun ñu war a ñaanaat visa dellu si fii mais loolu saaga la pour kenn ku nekk ci ñun réewu Rwanda gàcce la woon pour Afrique
tey réewu Rwanda fu ñu ko tuddi ci Afrique nit ñi jël ko référence xoolal ñun fii ñu toog xoolal li ñu wër xoolal koñ bi ni mu tilime ku ko fi sànni ñun ñii la boo fi tuuroon petite léegi bu la nit songee loo koy wax wi si sa yoon mbedd mi mbeddum buur la pourtant buur du fi jaar ñun yaakaar nañ ne yeneen lu am rek feneen la possible mais possibleul ci ñun alors ñu jàpp nag ne liy defar Sénégal il faut ñun ci suñu bopp ñu soppi ko du yomb ci ni ko ñenn ñi gisee mais dama wax ne nit ku nekk bu doon sa sago sa dooma lay gën waaye pour sa doom gën la da nga koy waajal tey ni suñu doom yi di amee diplôme te amuñu liggéey noonee la ñu war a def ba ëllëg suñuy sët ak gone gi ma gis léegi xam nga gone gi xam nga gone gi buñ nee la sëtam dana fay ay bor yu ay nit lekk tey sëtam moom mi dana fay ay bor yu ay nit lekk tey donc war nañu ñun xoolaat suñu bopp situation ñun yi ñu nekkee nañu fexe ba suñu doom yii duñ ci nekk man loolu moo ma tax a jóg man loolu mooy sama combat parce que bu doon man dong suñu borom compal na ma tuut goo xam ne maa ngi ci mën naa caa nekk di mos ba keroog suñu borom soppib doxalin mais dama ne suñu borom bu la joxee paan te siwo doy la war ngaa xam ne la ca des moomuloo ko aussi simple et li am solo pour man mooy ñu comprendre ne liy soppi Sénégal ci yéen la nekk liy soppi Sénégal mu ngi ci seen loxo buñ la joxee junni wala ñaari junni nga jaay sab carte électeur jàppal ne yaa ngi ko jaayee 2,7 francs chaque jour mënoo cee jënd tàngal parce que 5 ans nga jël 5000 francs diviser ko par 365 diviser waat ko par 5 loolu la lay jox 2,7 francs xam nga ne loolu mënoo cee jënd tàngal sëñ Cheikh dafa am ku ne ko woon diw dafa jaay ngorom mu ne ko amu ko woon ndax ni mu neexee ku ko am doo ko jaay kon nañu bàyyi xel ci suñu ëllëg nañu bàyyi xel ci avenir u xale yi nañu bàyyi xel ci ñii parce que ñii ñooy le futur nañu bàyyi xel ci ñoom lan moo leen di tax seen avenir nekk avenir bu radieux encore une fois lii moom mooy waxtaan bi may waxtaan fépp di fàttali rek ne gëm sa bopp du parti politique du mouvement politique xalaat la yéene la coow bi mooy ñun ci suñu biir bu ñu jógee pour soppi réew mi dana soppi ko waaye bu ñu bëggee la fi newoon wéy fi ba tey it suñu borom dañuy seetaan ak loolu rek kon nañu jóg ngir soppi réew mi nañu jóg ngir bokk ci liy changer réew mi man dama doon kenn ki ciy jiite rek moo tax bu ñu bokkee ci ndaje wala ñu toog ci ndaje ñu ciy tudd sama tur di insister ca la may def damay am lu ma metti parce que bëgguma xalaat bi ñu dendale ko ak man dama bëgg mu doon xalaat boo xam ne tey suñu borom su ma jëloon suba keneen dana ci mën a taxaw wéyal ko pour nit ñi jariñoo ci waaw mais lu yéen a ngi may ñaanal ma dem aljana waaw mais loolu mënta ñàkk macha allah da ngeen baax rek jërëjëf merci en tout cas ñu ngi leen di sant bu baax a baax di jégglu encore une fois ci temps bi ñu jël Ousmane mu ngi fi Ousmane fera en sorte que waxtaan wi mu gën a wéy que yéene bi kenn ku nekk xam ne da nga bokk ci liy defar réew mi loolu moom mooy taxawaay bi ma am loolu mooy yéene bi ma am yenn saa yi nag gars yi ne ma waa mais yow lu tax taxawaguloo ma ne leen buy taw kenn du fa beere dañuy yeggagut ci loolu rek mag mu jóg xamuloo fu mu jëm bul nekk kii xamul fu mu jëm ne li yow xamaguloo fu mu jëm parce que wax dañ koo wax mu ne mu jooy ne dañ maa wax te jotaguma donc wax bi bu jotee rek danañ ci yegg mais li ma biir mooy dafa am loo xam ne il faut ñu waxtaane ko ak nit ñi parce que ci lu nit gimmi pendant 59 ans soppi ko ak waxtaan dong la mën a nekk moo tax man ma ne bu leen ñu defaral meeting yu rëy
fexe leen ñu dem ci koñ yi toog ak nit ñi waxtaan ak ñoom nde bu ñu ca jógee ñoom kenn ku nekk ci ñoom dana xam ne li ñuy wax nii waxuñu ko ñun pour suñu bopp li am solo mooy suñu doom yi dañ leen war a waajal damay joxe tout le temps benn exemple ma ne leen xool leen université en 2018 on a aujourd'hui plus de 200 000 étudiants au Sénégal 200 000 étudiants ren bac 150 000 bacheliers ñooy compétir en 2020 on aura 260 000 étudiants fonction publique 128 000 personnes en 2020 12% ñooy dem à la retraite mais imaginez-vous on aura 260 000 étudiants fu ñu leen di dugal alors loolu yàlla du rek yàlla rek a xam nga mooy philosophie yooyu yàlla rek a xam yàllaay dogal yàllaay nangam xam nga il faut nit ñi comprendre ne yàlla fileeg yow jóguloo yàlla du ànd ak yow ci dara sëñ bi Mbacké Sénégal kañ la am pétrole 2011 la ñu commencé jublu ci suñu exploitation pétrole Arabie Saoudite kañ la am pétrole moo ñu mag waaw yàlla dafa joxoon Arabie Saoudite pétrole bàyyi ñu ñun wala xam nga kon suñu pétrole mosu fee jóg suñu pétrole mu ngi woon fii dañoo jugutoon seeti pétrole ba donc àdduna noonu la rek fileeg ñu ngi jóg jublu ci dara suñu borom danañu ci jàppale fileeg yéen a ngi toog di xaar yàlla nag yàlla am na fulla joo xam ne du fekki kenn fileeg ñun jóguñu jëm ci moom fileeg ñun jóguñu jëm ci li ñu soxla suñu borom duñu soppil mukk la ñu soxla en tout cas maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di rafetlu seen teewaay jërë ngeen jëf merci. nu jóg nag ci ñaan gi tuuti rek nu jox ki nga xamante ni moo ubboon mu ñaan nu wax ni ñi bëggoon a wax bari na ku mel ni ñaasa ak borom këram El Hadj Ndiaye waroon na wax waaye mënul nekk ndax situation bi waaye nu ngi leen di sant di leen gërëm Chérif defe naa ni kii pour le Sénégal meilleur waaw il faut nu jox la ko nga gis ko waaw pour le Sénégal meilleur defe naa ni ku ko déglu ko jàppale ko Sénégal dina jëm ci kanam dafa nekk président fondateur Sen TV nekk président gëm sa bopp waaye déwén incha allah dina la def un conférencier waaw ci kàttanu yàlla parce que lañ fi wax lu am solo la kon oustaz Chérif yaa ubbi woon te parce que balaay wax laa waroon wax mais dama bàyyi mu wax ba pare ma war a wax maay magu Ñaasa Fall ñii li ñu def maa leen ci nekkoon ak ñoom mais suma magu jabar moo wàññeeku ma nekkoon fa démb yëpp ñaari baat rek laa bëgg a wax ñoom ñi ko organisé maak ñoom la ndax Ñaasa Fall maa namp jox ko awa moo ñu jur moom waaw ak Bouda du ma ko fàtte ñun ñoo ko organisé Bougane waaye yow xam ni dëkkuma fi te xam na ma bu baax a baax suma nit la suma xarit la pour wax leen ni loolu ma fi andi man Medina laa ko war a liggéeyal du fii de dama ñëw pour fekkee ndax bëgg naa ko gis mënuma ko gis te bu ma ko bëggee gis xam naa fu ma koy fekki waaye comme dafa nekk ci ay ñu mu teg ci ay charte damay respecter charte yooyu pour wal leen ni dafa gëm boppam boobu mu tuddee boppam tuuti laa leen ciy jox rek mu jeex mu nga yëpp xam ko xam nga lan la njëkkoon ubbi ci kër gu mu dëkk la ubbi benn appartement rue 19 fi mu dëkk soxnaam ni mu gëm boppam pour gëm sa bopp boobu laa leen bëgg leeral mu ubbi fii jabar moo fi dëkk ak njabootam mu ubbi fii benn néeg jël fa am ñu mu teg man mii la ñu woo pour ma monter ko sonnerie ci buntu bi sama maam ak yaayam ñoo wujjee ñoo fi toog kon donc loolu laa bëggoon leeral grand bëgg naa la taxawal Médina mais bu ma jaaroon fi day gudd wax naa la ko xam naa fu ñuy gisante rue 19 bëgg naa fa taxawal lu rëy pour yow incha allah. te ne ñu ngi koy andil pour mun a jox doom yi lu ñu lekk ndax parents yi ñoom ñoo fi nekkal doom yi mais gis nañ ni problème yi du jeex chaque jour ñu ngi gën di xëy di jàkkoonteel ay problème yoo xamante ne du mës a jeex te bëgg nañ
fii ak à l'avenir ñu mun a am ay solution yoo xamante ne dinañ ko teg de telle sorte que ni duñ ne problème du amati mais dinañ ko mun a wàññi ba nga xam ni dinañ nekk loo xamante